yalla mëna fay doom yi nabi jur yépp mo leen jur tek nokoy lepp na di patenen jank bo xamné 7 ans daan Aïcha tuti amul ak mom doom yalla du sanku mukk jëfi aji doley bakkem jojoy rogaat ci jigen ñi ba légui yag na ñom poar ci l'islam julli gi jot na iliman yaangi fi dañuy julli doore jublu ci ki bi mais tak san xawna ya tuti te limay wax danaka jeexna ndax ki nafile la farata jange ñew leen ana kan ci yena dem mak dox safa ak marwa dafa na bari ngeen bari na de kay yow alaaji ngay dem nga fa de dox nga sawa borwar yow itam abdou gay kay lulay dawlo bo passé safa ba deukmal marwa chimé nak ci bobu nga fi def yek mu am signe boudé goudi lampe bo wax la boudé wëcëk dañ ko peinture so dox safa marwa ba ci fokk nga ni tepet na yang ba fa signan ba yam nga door wax wat bay la yewal xam xam nga ko la yobbe lolou ak ndaw suñu wax sarata rek jabar ibrahim rek mom la yalla gis na bima deguni yagana lepp 1916 wala 17 la ak ci da sama defer bu reuy am tingu baba amna ci dawal kat saxar yi baba guna lañu way ñu ngi deg tu ko jox abdou fari ñu nan abdou fari ayé tay ki fo pa accident bi amone basirou dis na su fi saxar toll fo mu soufle soufle doora dem jeexiti deggal jekkeri soxna soosu mo nu yobbe xel yoyu ba legi